ñu may fi terrain ba tax def ak sama ak sama jabot terrain bi leer na bu leer nañ may comme notification tay jëm yi fi tok yépp ñu ci may kër ñop ñu fi jënd kër Allah ñu fi tok tay ñu fi may yépp kon dox buñu sédélé man damay réclamer monsieur le maire lay wax 2 hectares yi mu jox santiane lox santiane da ñew tek ko ci loxo santiane yi liñ jox wa kër baye bala nako jox wa kër baye bala bu ngi ko jaaral ci loxo kenen mais def ci djégo moy da ngay gis ngay defal djégo dem ngeen ci mom do ko gis boko yone message du la wuy mu may deug sam way la yaay deug dañ ko wax président Macky Sall ñu ngi ak suñu commune mais ñu ngi ak ay jafé jafé yu metti ci suñu monsieur le maire do ko téléphone jot ko do dem sét gis ko man na ma deug suuf si mënoon nañ yegg ci kaw xeex ak ñi ko def mais jaru ko aduna lepp dank la xale bëggu nañ buddi bor ñoo la arrêté leen buñ buddi bor suma neexoon bokku ci ñoom may na Tchernoba Tchernoba bo am Bambilor mooy borom Bambilor TV Tchernoba Tchern amul jox na ko 2 hectares monsieur le maire mooy kotaam nee na kotaam la moom da ko may Tchernoba Tchern amul ba moom ko may tay victime ngi fi amuñu këruñ dëkk yaay de kon man li may wax monsieur le maire ci bopam na ñew rek la suusi fekke bëgg na jabatam juubo nek ben bu ko bëggul nak lu mu gis mom moko def askan bi mo la wax monsieur le maire lu la bëgg tan bi mom moko def askan lu la wax monsieur le maire